contrôlé len ba ar rek duñu yobbu ñay ba ñew jeex duñu yobbu ye ba ñew jeex ba ñu yobbu le ba ñew xar nuñu yobbu ñay ba ñew lan do contrôlé dindal ci contrôlé len gannaaw ndike top len ci gannaaw ndike ngeen contrôlé ko 107 ans 107 non nadam ba gëna jëgi tuti leer na way wan wan ndike soté fi xawna sore dañuy tam Moussa da ngay dimbalale hop allez hop jallu sa loxo ala maison allo leer na da ngay top non da ngay di ñëw ni ñep wa sen ombrage baxul ndike sen takader sen takader da len kay top takader wa bay len rek ñu contrôler len bañu wala sa caméra bi doxul leg ndike da ngay dem tefes pour xol crabe yi wacc len tefes ngeen xol crabe yi wa wacc len tefes ngeen xol crabe yi tak len bu ben crabe ñu tak len tak len na contrôlé côté bé waaw crabe yaangi non dé tortue yaangi non dé les tortues yaangi non dé waaw waaw mama yi film ba mare ten toyna de portal bi toy may karaw wala waaw
Vago bu mag bi quoi. Bago yung mag inyo, maandag nyo. Maandag nyo, may kawal kami yung window mo. Ha? Saan nyo na naiyak? Saan nyo na kawal kami yung window mo? Ito, buday mo fes? Ayak, ito, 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 Minam, minam. Barabar. Barabar. Barabar.